asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape Mor Lo maa ngi lay fay bu baax. ñuy nuyu itam ñi ñuy suivre ci chaîne bi Sama Xalaat TV di leen fàttali vidéo tey bi nag comme bii passé pour cohérence ñu ngi waxtaanoon ci njariñ yi nga xam ne garab banaana am na ko ci wàllum faj yaakaar naa li ñu ci waxoon macha allah. comme professeur tey nag dañuy ñëw ci huile essentielle garab banaana. waaw moom yan vertu la am ci wàllum santé. waaw sëñ Pape ñu ngi lay delloo di nuyuwaat mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp. donc huile essentielle banane. dafa baax ci li ñuy wax genre visage kanam. muy crème yi nga xamante ni dañ koy diwoo ci wàllu karam yeeg yu demee noonu. muy acné yeeg puisque picc yeeg yu demee noonu. day nekk aussi masque capillaire mooy loo xamante ni baax na ci wàllu cheveux. ci wàllu bopp dañ koy utiliser lu bari. bi nga xamante ni dañuy amee karaw buy sec. cheveux sec. wala cheveux cassant karaw yi nga xam day dagg wala muy ruus. yooyu tamit huile essentielle bi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee lu mel ni déshydratation de la peau nga xam ne dafa mel ni. seen yaram bi dafa wow. ñoom it bu ñuy am huile essentielle de banane bi. di ko booleeg seen diw bi ñuy diwoo seen yaram di ko diw. donc dina dem ba dina hydraté wu seen peau boobu. donc dina ko dundalaat ka dekkil ko bu baax. dina apporter tamit li ñuy wax li genre potassium la. mais tamit des vertus antioxydants la. moom it dina lutter contre yenn jàngoro yi. lu mel ni cancer de la peau ak yu demee noonu. donc buy nit ki di utiliser huile essentielle lay banane mën naa am yooyu du ko dal. bu fekkee tamit nit ki day huile essentielle de la banane. yenn feebar problème acné yi problème peau yi. yooyu tamit mën na ko bañ a gaaw a dal. donc bu fekkente ne ki nga xamante ne tamit dafa amee acné. li ñuy wax picc ci kanam ak yu demee noonu. yooyu tamit baax na ci ñoom. bu fekkee ci wàllu santé la nag. moom it baax na ci yenn feebar yi. bu fekkente ni lu mel ni problème mu poumon. baax na ci. bu fekkee lu mel ni problème mu ay lu nit ki di am ay vertige. maanaam vertige bi ñu koy wax mooy. mel ni luy miir. waaw nit ki nga xam ne waaw dañuy miir. parfois bu ñu amee huile essentielle bi di ko utiliser baax na ci. ñi nga xam ne dañuy amee stress parfois aussi huile essentielle bi baax na ci. wala ñi nga xamante ni xëy na dañuy xaw a fàtte tuuti. moom it huile essentielle banaana baax na ci. donc moom daal ci côté yooyu même ba ci huile boo ko defee massage. baax na ci aussi ci li ñuy wax les rhumatismes tànk yu métti ak yu demee noonu. donc baax na ci lu bari daal yooyu daal da koy faj moom incha allah. d'accord loolu yaakaar naa leer na. léegi nag fàttali toujours xam nga fàttali bi tax ñuy bëgg toujours comme ni ko nit ki di utiliser. parce que xam nga comme chaque semaine dinañ def benn ci vidéo ci huile essentielle yi. comme boo xasee wax ci benn yoon ni ñuy utiliser huile essentielle yëpp même chose ñoo bokk ni ngi leen di jëfandikoo. comme noonu lañ ko di bañ a répété. mais li may bañ mooy nit comme dafa dugg ci YouTube doon wër huile essentielle banane tombi ci sa vidéo bi. nga wax rek yi muy faj te waxoon ni ñu koy jëfandikoo. te fekk seetaanul vidéo yi nga waxoon ni ñu koy jëfandikoo. moom tam mu mën a xam ni ñu koy jëfandikoo. non day am sax Pape. li tax ba day am démb rek am na ko ma def xaw ma tey non waaw defe naa xaw ma tey suba bi may ñëw ku ma woo di ma laaj xam ma ban feebar ma ne ko non mi ngi ci vidéo yi tàppal vidéo yi rek c'est-à-dire mooy li nga wax nit ñi dañuy seetaan benn vidéo rek. woo la téléphone. léegi yi passé yëpp duñ ko seetaan. naan la waxal ci jàngoro nangam wala ci garab nangam ak nangam ma ne ko yooyu wax nañ ci ba. depuis métti Zalem. solo. loolu rek a am solo. voilà. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. naa di joxewaat rendez-vous ci beneen vidéo de la semaine defe naa muy économie bi ah. waaw incha allah rabbi ci économie incha allah. économie banane moom bëri na fi. te war na am business yoo xam ne am déjà am na business yoo xam ne côté Tamba. am na fa góor gu am solo macha allah yàlla ko yàlla defal wér. amiin am entreprise bu mag bu mu fa taxal boo xam ne ñoom bay banaana bi di jaay. effectivement muy bi gën a primaire mooy bay ko jaay ko nit ñi consommer. waaw léegi nag ñun si li ñu bëgg a wax mooy transformation. yeneen idées yoo xam dina ci am. effectivement nit ñi mën cee def business. comme par exemple tey man au lieu may bàyyi banaana ma mën a jëndi banaana man di ci business. sans may jaay banaana bi direct. voilà parce que loolu dafa ploufou yaa ngi koy def. waaw jarul voilà ñu ngi koy def te ñoom maîtriser nañ ko. maîtriser nañ ko waaw bu ci fekk ci tam yaay daw. ndax banaana dafay denrée périssable la day nëpp. daal ki day nëpp day yàqu boo xamul circuit bi ni muy doxee boo ci duggee da nga am problème. nga am problème waaw kon ñun ci transformation bi xam naa la ñuy gën a ñëw. incha allah bu neexee incha allah rabbi d'accord merci jërëjëf.
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Niakoulrang foofii ca kër Ousmane Ndiaye